baax ci bile ànd mais également ci bile bàyyi xel ci ñu jàll ci beneen dossier moom taskati xibaar bi di Ngoné Saliou tey jii nag bu 10h jotee dina dem ci cybersécurité ñu fas yéene ko déglu ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko fi tey it mu bëri ay plainte yu bari yu ñu gàll ci ndoddam. waaw tey lañ ko prévoir déglu su ma jumlee. alors si wax ñu ngi yëkkati jëmale ko ci commentaire bu mu def soxlawu sax ñu si ñëwaat ñoom xam nañ ñoom déglu lañu ku ne am nga ci xalaat procureur aussi am na ci xalaat bu si kanam wala far ji di ñëw la koy joxe moo tax mu wóolu soxna si di Ngoné parce que jàpp na ne wóolu woo ak wóolu kóolute maanaam confiance mooy wóolu. waaw mu wóolu Ngoné soxna Ngoné mu jàpp ne ñii ñëw indi seen naxar ne ko ñun kii dañoo tooñ procureur sant waa division spéciale de la cybersécurité pour ñu dem déglu ko ci loolu xool ndax lii nii mënees nañ ci topp nit walla jàpp ko ci sinon ñu bàyyi ko léegi nag ñoom seen bopp dañoo confirmer seen plainte donte soxna si jégul na il suffirait ñu avaliser jégulu bi rek bind lettre de désistement coow lu jaar mais nee nañ déedéet ils ont dit non bi mooy la confirmation de la plainte mooy déglu buñ confirmer plainte bi duñ ko woo de mën na am duñ ko woo bu fekkente ni procureur gisul ne lii nii su ma ko woowul sax mën na jur trouble à l'ordre public mën nañ ko bañ a woo si loolu. maintenant kii wax ni ki jàpp ne moom dañ koo tooñ wala yëgi di kàddu yoo xamante ni gis na si ñàkk teggi ñàkk orma et cetera wala genre mépris kooku yoon may na ko nag mu porte plainte ku mën di doon mais ku mu neex aussi buñ la tooñee nga ne baal na du mujj fenn léegi nag su demee si loolu lañ koy laaj li nga wax yow ci télé bi fii vidéo bii wax ñu yow la bëgg loo siy dégg su dee convaincre na ma kii bi nga xamante moom mooy procureur parce que enquêteur bi moom day constater rek moom day transcrire waaw A B bu jël loolu jox ko procureur sëgg ci mbir yi bu jàppee ne kii il faut moo jàkkaarloo ak moom mu ne ko téyel ma ko wala indil ma ko bu dee jaru ko mun na leen ne waa bàyyi leen ko sous convocation mais à ma disposition comme quoi aussi mën na dem déglu rek ñu bàyyi ko mais nag moo tax genre yu dossiers yi il faut nga ñeme yàlla pour ne waa ji dañ koy téye wala dañ koy bàyyi parce que li koy téye li koy bàyyi du si yow dépendre si policier bi si procureur kese lay défendre. mais ñi fi yëkkatoon numéro également. waaw léegi nag boo indee jurisprudence mën nga ne waaw tout cela qui était allé déglu ci même propos même fait kenn ñibbisul na kenn ñàkkul dem ci kanamu àttekat bi léegi ndax exception lay nekk wala day confirmer la règle je sais pas mooy discours lan lañ koy toppee bon je sais pas luñ koy parce que xam nga li nga jàpp yow li nga bind procureur moom mooy xool li nga bind bu dee am day topp mooy xool li nga bëgg mu reformuler ko tuddee ko li nga bëgg en tout cas ñoom nee nañ c'est des propos haineux à l'endroit d'une communauté à l'endroit benn xeet léegi nag est-ce que procureur bu dégloo wax vidéo bi wala policier yi est-ce que mën nañ ko qualifier de propos discours haineux et cetera léegi su baax boo ko toppee discours haineux en tout cas la loi sur la cybercriminalité Sénégal ak suma jumlee ci code pénal damay fàtte kii bi xaw ma 400 nangam et quelque 434 xaw ma dafay wax délit yi nga xamante ni nit dina ko commettre jaaree ko système informatique. te boo koy jaarale système informatique day amaale mbañeel wala jippiwaate wala saaga mooy propos injurieux haineux discourtois mais boo demee ci constitution moom leer na mooy article 5 bi dafa wax lu leer daf ne tout acte de discrimination ethnique raciale religieuse nga mu mën a jur lu ñu tuddee am mën a attenter à ce qu'on appelle l'intégrité de l'intégrité plutôt de l'État du territoire plutôt mais aussi
mu atteinte li ñu tuddee état république du Sénégal mu mën ko jur dans ce cas propos yooyu dañ koy bañ ba pare ne tout acte de ce genre est puni par la loi donc léegi mooy tout acte de discrimination si bu dee sa kaddu gi nga ko waxee mën na jur discriminer benn partie ci askan wi mooy la communauté wala benn partie ci askan bi jaaree ko ci diine wala benn partie ci askan bi jaaree ko ci ethnie li ngeen doon dans ce cas ñu ne kaddu jooju dañ koy bañ ci réewum Sénégal moo taxoon Abdou Diallo quand il parlait de Fouta c'est une partie du territoire et que kaddu jooju nit mën na ko gisee ne lii mën na saper li ñu tuddee cohésion sociale bi oui. et loolu aussi daf constitution dafay bañ constitution dafa ne amul kenn ku sañ a toog ci réew mi di xëcc di woote indépendance moo tax waa ji Djiba bu mu nekkee Casamance di taxaw di wàccee drapeau il n'a pas compris mais xamoon na ne moom dañ koy jàpp te dañu waroon jàpp sax les journalistes yi nga xam ne ñoom ñoo wone loolu lu ñaaw kenn du ko wone waaw kii di violer yoon nga koy filmer ba di ko jàllale lu procureur dafa waroon ñëw récupérer seen carte mémoire yi ñu effacer seen données yi avertir leen ne lii bu leen ko defati parce que à l'époque bi ko Sud FM defee je pense que non loolu moo war a am ñu koy suñu dëkk bi daa bëri laisser aller rek mais vraiment kuy woote indépendance ci réew république muy filmer drapeau di wax naan xam nga lii mooy suñu hymne soo jàppee waa ji xoolal journaliste yi ngay njëkk a convoqué ne leen arrêtez tout de suite ça jox leen ma carte mémoire yi xoolal ñu confisqué ko d'ailleurs ba pare avertir le de manière très ferme que ça soit la dernière fois ndax ngay promouvoir le rébellion le rebelle il est anticonstitutionnel nga koy promouvoir mais dañ la waroon yow kon yow xamoo luy sa wareef ay pare muy woote conférence de presse muy woote conférence de presse un rebelle nan lay woote conférence de presse nga koy dem di couvrir non loolu c'est pas la mission d'une presse quand même waaw c'est pas la mission d'une presse yooyu moo tax xamul lu tax procureur xam naa bon c'est pas lu tax ndax gisu ko wala xawma lu tax mais ñooñu dañoo war a woote waaw dañ leen war a woote yàqi na ngoone mën nañu bi tey wala mën na bon man vraiment amul ci lu leer mais xam naa daal ñi fa dem ñëpp pour loolu kenn ñibbisiwul le cas de Alioune Top c'est un cas vraiment je pense il avait excusé ndax exception dina am je sais pas ok ça ci nit nag maa ngi koy ñaanal yàlla nañ ko bàyyi mu ñibbi fi am ngoon yaa rabbi ok en tant que nit par rapport à la convocation de li ma njëkkoon a wax rek laay waxaat mooy wane ne njëkk ne ñi déposé ñëpp kenn moo am qualité wu déposé muy Samba Ndiaye nga xam ne moom moo cay xeetu ci ñu ma xam moom moo cay xeetu Macky Sall. on parle de neveu la ci Macky Sall. waaw kookoo cay xeetam waxoon naa ko fii nee naa Amadou Sall mi Macky Sall jur ci géñoom di askanam sax Amadou Sall du xeetu Macky Sall au moins mu demaat ba mbokk gi jaxasoo ba mu yeggaat feneen loolu laa ci doon wax rek parce que tamit ñun moom suñ toogee dañuy wax leen lu nekk lu mu doon ndax nag dafa wax xeet jublu ci waaso